waree ci téere bi nag ñu ngi tolloon ci xasiida yi nga xam ne sëriñ bi sëñ Murtala dafa jàpp ne sëñ bi def ko waxoon nañ ci genn xasiida te mooy busra goog yi wax nañ ci lu bari bari wax nañ ci itam yeneen maanaam yi njëkk a wax mooy yi ñuy sa laylatul xadar yi wax ne dañ ci gëstu laylatul xadar yooyu waxoon nañ ko ak busra ñetteel bi mooy kalaamun qadimun laa yumallu samaaxuhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyati bihi ashtafi min kulli daa'in wa nuuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa xayrati fa yaa rabbi marja'ni bi sirri xurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati ñetti bayit yooyu ñu bari dañ koy askan sëriñ bi jàpp ne sëñ bi ko def waaye moom wér na ne sëñ bi defu ko ndax moo fi jiitu sëñ bi am na téere bu ñu wax mu jarrabaatu dayra bi ma nga ci te booba yàgg na lool ca téere yi njëkk yi la bokk leen nag am na dañuy wax ne xëy na léeg-léeg mag ñi dina am bayit yoo xam ne sëñ bi leen koy jox jële ko ci bayit yu njëkk yi wala waxi ñu njëkk ña nga xam ne mel ne bayit yi ñetti bayit yi dañuy wax ne day neexal xel ñoom ñi jàngal Alxuraan yàgg nañ ko bind te di ko jàngal gone yi ngir seen xel neex loolu nag léeg-léeg bind gi ñu koy bindante ñenn ñi mën nañ ko gis ci mbindum menn mag rek jàpp ne sëñ baa ko def fekk na ci la jóge fekk boobu jóguma ci ay bayit yi moom sëñ bi defu ko moom teewul na bayit yu am solo la yoo xam ne yàgg na su ko jàng te di ko def kiis mu teg ci yeneen bayit yoo xam ni mooy xasida ak axiru zaman xasida axiru zaman moo tàmbale xamdan li dil jalali wal ikrami ثم صلاته مع السلام على الرسول مدة الإسلام وآله وصحبه الأعلام jeexee ci walhamdulillahi ala tamaami ثم سلامان مدى الأيام على الرسول صاحب الغمام وآله وصحبه الأعلام والمقتدى به من الإخوان ما دامت الورق من الأغصان biir yooyu muy aaxiru zaman moom sëñ bi dafa jàpp ne sëñ bi defu ko ba tey dafa jàpp ne sëñ Tuubaa defu ko muy aaxiru zaman aaxiru zaman itam ba tey ñu bari loolu lañ ko jàpp ne ni sëñ bi defu ko ndax am na ñuy wax ne ñenn ci mag ñoom àndoon ñoo ko def am ñu ne yeneen i kilifa ko def waaye lu mën a xaw ñu bari jàpp nañ ne sëñ bi def ko ku mel ni sëñ Elaaji itam suñu saab sa itam mi nga xam ne gëstu ci xasida yi Nahjul Qadim itam loolu la ci wax moom daa jàpp ne sëñ bi def ko bu ko def sëñ Murtala wax na li tax mu jàpp ne sëñ bi defu ko mooy wax ne laysa fi hadihi alqasidati allati tatadammanu awamira mufida wa wasaaya axlaaqiya wa nasaiha nafia laysa fiha ma yushiru ila anna cheikh alxadim huwa alladi allafaha wala najidu bayna tayaati abyatiha ismu cheikhi aw laqabuhu aw ahadu mustaqatihima wa bil idafati ila dalika fala tashtamilu ala tilka alibtihalat waltawassulat waddacawat allati la takadu taxlu minha ayatu qasidatin li cheikh alxadim والأكثر أهمية من ذلك كله أن أسلوبها يختلف اختلافا أساسيا مع أستاذ الشيخ الفريد في الكتابة وقد أجمع كثير من المحققين على أنها ليست من تأليف الشيخ mooy moom dafa jàpp ne xasida gi moom ku am solo la ay njëriñ yu bay moo ci am ay dénkaan yu am solo lañ ci def itam ci mbiri aaxiru zaman mujj jamono ak ni mu ci war a moytoo ak yu demoon xasida gu am solo la ay dénkaan ngi ci waaye nag moom dafa jàpp ne sëñ bi defu ko ndax li tax defu ko mooy li tax mu jàpp ne defu ko mooy mboolem mandarga yi ñu waxoon ci njëlbéenu bunt bi nii yëpp jaaroon nañ ci mandarga yooyu nekkul ci téere bi mandarga yi nga xam ne mooy ràññetle mbindum sëriñ bi ak mbindum ñu ci def nekkul ci xam nga ne bindkat bu ne dafa am anam gu muy binde sëñ bi dafa am anam gu muy binde waxoon nañ ci mandarga yu bari yoo xam ni mooy foo ko fekk rek maanaam foo fekk mbindum sëñ bi wala xasida ko sëñ bi rek da cee ne te limoon nañ ci yu bare bare bari yooyee nag boo seetloo matoon na juróom-ñaari mbir yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci ay yoo xam ne ay mandarga la yoo xam ne mbind sëñ bi ci bari da cee ne waaye nag daa nekkul yooyu yëpp nag daa nekkul ci xasida gi loolu benn la ci li tax mu jàpp ne moom sëñ bi defu ko nekk noonu itam sëñ bi tudd maanaam turu sëñ bi nekku ci
ñaare ba itam lenn ci xeeti tur yi nga xam ne moom lay bind leela lu mel ne ci xaadimu rasul ak xadim ak nangam xeeti mustaqaati baat boobu ak li ci aju yëpp fi ne dara nekk ci loolu ba tey benn la di tax mu jàpp ne sëñ bi def ko nekk noonu itam xëcëri sëñ bi li muy bare ay ñaan loolu ba tey fekkuñu ko ci xasida boobu nekk noonu itam nee na usloob bi ci boobu maanaam anam gi ko sëñ gi nga xam ne moom la sëñ bi waaye ak anam gi ñu waaye xasida gi daa wute yooyu moo tax mu jàpp ne moom sëñ bi def ko waaw salaam waaye teewul li ma ko waxee léegi rek xasida gu am ay dénkaan yu am solo yoo xam ne am na njariñ ci nga cay dénkaan nga jëfandikoo sa kem kattan. mu teg ci geneen xasida ko xam ne ci moom la jeexale mooy ahamun saqakun xalaun yesun xasida bi boo xam ne dañ koy askan sëriñ bi waaye moom dafa jàpp ne sëriñ bi def ko te itam loolu moom laa gën a jàpp man mi teewul nag suñu laji Mbàkke jàpp na ne am na ci goo xam ne sëriñ bee ko def muy ahamun yaakaar naa la jàpp ne sëriñ bee ko def ci def la def waaye lu mën a xew yooyu moom lu mat xaw a ñeent wala juróomi xasida yu ñu boole yoo xam ni maanaam dañuy wax ne sëñ bee ko def di ko askan te fekk def ko lan moo tax nag sëriñ bi sëñ Muxtaar jàpp ne ahamun saxakun boobu sëñ bi def ko mooy wax na ko moo dafa wax ne moom xasaay si ñu waxoon fee muy turi sëñ beeg lu aju ci maanaam turam boobu xidmatu rasul liggéey xaadimu rasul ak xadim ak yu deme noonu yooyu yëpp nekku ci nekk noonu itam usuloobu sëñ bi itam wuti naag moom mooy ne sëñ bi bindee itam wuti naag ni mu bindee xasida gi waaye dafa xam ne yooyu yëpp ànd ak yooyu yëpp nag dafa am ay yàq moom it ay yàq naxu ak yàq aroon yoo xam ni dafa nekk ci xasida boobu te yooyu sëriñ bi moom ku ko xam ni mu mel ci ni mu jekkoo al luga al arabiya waaw an naxu wal arudu wal bayaan liy sulli bat mooy yàlla ko jox xam-xam yi jox yi moo xam ni tax na mbindam day àgg ci rafet ak neex goo xam ni kenn du ko warante waaw loolu jekkoon luxal arabiya léegi nag kon loolu dàqonte nag ñu gis xasida goo xam ni day bari yàq naqari waxin wa ñu di ko askan sëriñ bi loolu mooy yi tax mu jàpp ne sëriñ bi def ko ànd ak loolu am na yeneen yu sew sewaan ay xasida yoo xam ni moom it ñu bari dañ jàpp ne sëñ bi defu ko waaye am na yoo xam ne dañ jàpp ne sëñ bi defu ko te fekk moo ko def masalan xasida bi ñuy wax tawbatu nasoox man li ma jàpp mooy sëriñ bi moo ko def see léegi nag da ko bind ci Nahjul Qayyim wax ne sëriñ bi defu ko loolu nag moo tax ñu bari fi ne jàngatuñ ko bu pare bëgg ko génne ci xasida yi waaye li wér mooy ne sëriñ bi ko def loolu nag fi ma ko teg mooy suñu dej ci boobu sax mas naa ko laaj maanaam tawbat na soo ak lu tax mu ne moom dañ ko nette rek ne sëñ Moustapha xasida la dégg ñu ne wax na ne xasida boobu sëñ bi def ko moom daa nettali rek waaye moom joom nee na ma sax sëñ bee ko def wax na ma ko sëñ Xalilum suñu saaf itam am na waxanum de fii bu yeggu daaw ceeloo fa wax na ne laaj na sëñ Moustapha xasida suñu saaf ne ko sëñ bee ko def waaye daa bokk ci yàq yi ku ma ne Cheikh Abdourahmane mas naa ko laaj mu ne ma sëñ bi jàpp na ne moo ko def moom bu wér maanaam kon dañu gis ne njuumte la loo xam ni am na rek ma sama suñu laaj moom booba nett nañ ko ku bind ko ci teer rek ñëpp jàpp ne def ko dinaa wax lu bari ba suñu léegi moom yitteem mooy dajale mboolem lu suñu bind ci ay téere nett lii day gis nett lii waaye fi nett lii bari na yoo xam ne ñu ngi koy waxaat mel na sëñ bee ko wax rek am na ci yoo xam ne suñu léegi ci moom boo ko laaj dax na di sëñ bokk waaye moom yitteem mooy lépp lu ñu ne sëñ bee ko wax rek na ko bind jëmmal ko ba mu nekk ci téere te lu am solo la ndax xadiis yi itam foofu rek la jaar mooy faw ñu jëmmal lépp lu ñu nett li sëñ faw ñu jëmmal ko waaye nag dafa aaj càmbar moom dana la wax ne la bii wér na lool am ñu ne wér na kese am ñu ne mu ne la siiw na
am yu ne wër na mooy dem na fu ne dégg nañ ko waaye loolu ci maanaam wër na ak siiw na ñaar yooyu moo ci siiw na rawatina moo ci gën a bari ci nett li yi ma tan xat waxtaan yi te yooyu dafa aaju càmbaraat wër na loolu moom mooy loo xam ne wërlu na ko moom moo tax lu mat a tey la moom ci boobu boo waxee loolu da lay wax ne moom moom daa wax rek nee nañ nanga wax nañ nett nañ ma kon loolu lu mat a tey la kon xasida googu muy xasida tawbatu nasuh xasida la goo xam ni sëriñ bi moo ko def loolu mooy li ma jàpp am na nag yeneen sew sewaan yoo xam ni moom masalan tey fan yi am na jamono jii ni xasida koy gis gone yi di ko jàng waaw ma nga naam benn xale waaye waa ji dëkk fi mbaay moom mas na fa ñëw ma dégg mu jàng mooy xasida gi am takku xawma takku rakra na nga kar loolu ëpp naa tudd sax tudd sëñ bi waaw xasida loolu dañu réew ko ma gën a gis bu ko jàng bi mu woo ko mun a am xamul dama dégg jàngkat bu ko jàng ëpp xaalis na kafaa karab ko yooyu kafaa karab ko loolu kaafi katar yooyu caaxaan ndaw yooyu ëpp naa tudd sëñ Tuubaa yooyu moom it xas la goo xam ne ba demee ci téere lasraal dañ ko fekk ñu dañ koy jate jaan maanaam lu ko mën a dugal ci téere sëñ bi nga xamul loolu moom kenn du ko war tudd sax moom di tudd sëñ Tuubaa waxuma daal di ko jàng ci géew ci ay nit waa ji ab xale moo ko jàng ma laaj ko mu ne ma da ko dégg xaw ma Abdou Xaadir na jàng ko loolu lu bari la fi ne tey loolu nag li ko indi mooy ñun li sëriñ bi léeg-léeg xam nga ñi nga xam ne dañuy bëgg lu dafa am ñoo xam ne li ñu bëgg mooy lu tumuraanke ak lu jaaxal nit ñi lu yéemu dal moo tax ñuy def yoon fi ne dañuy xool xasida ak Sëñ Abdou Rahmaan gi rek nas mu suwaril Xuraan gi nii xam nga nañ ko móol te daal di tamit jàpp ne sëñ tudd ci def na sëñ Tuubaa ko def fekk ko Sëñ Abdou Rahmaan moom da ko bindoon jox ko sëñ Abdou Lahat sëñ Abdou Lahat yóbbul ko daal di tamit ñoom ñu gis ko fa mu jàpp ne daal dina sëñ bi ko moo tax lu mat di teel a moom xeeti xasida yi nii ndax mbir mi ni ma ko waxee léegi am na ci yoo xam ne tubaab yi ci bopp ñoo ko defoon ngir yàq borom sëñ bi yooyu mooy yi ma njëkkoon a wax am na ci yoo xam ni jiitu na fi sëñ bi waaye sëñ bi da ko daa jëfandikoo ak di ko jox ñenn ci mag ñi te de du mel ne lay sa tasawuf bi Sëñ Abdou Rahmaan bi Sëñ Abdou Xudoos daa wax ne lay sa tasawuf fa lub suufi tarfa'uhu wala bukaahu kay naramal mu xam ne boobu loolu sëñ bi defu ko waaye ci ñëpp fi jiitu woon ca la jógee mi ngi ci al madxal bu Ibnul Xaaj mi ngi ci moom sax defu ko waaye ña ko jiitoo ko def moom it loolu bi muy dem ci géej gi bayit yi mu joxoon borom daaru ci wax ko ci wàllu mbay bayit yooyu itam ñu bari fii buñ koy net day mel ne sëñ bi ko waaye man li ma gën a jàpp mooy sëñ bi def ko ndax ñaari bayit la yoo xam ne ànduñu te nuru ma ne sëñ bee ko def waaye nag waxi jàmbur la joo xam da ko jël jëfandikoo ko waxaat ko loolu moo ci am moo tax kon yooyu yu mat a teel la mooy xasida yi léegi boo seetloo am na ñu ci dugal yoo xam ni maanaam yuñ ciy génne yoo xam ni ci la bokk ak yoo xam ni dañ ko ciy dugal te bokk ci waaw am na yeneen yu ma doon dama ko teewloo waaw masalam ci misaal fi mu ne ñaari bayit yi nga xam ne tey màggal Tuubaa bu jotee nga gis ñu taf ko ci mbett yëpp mooy li wax xare kii sababu xaybati yi anna allah araada an anal ñaari bayit yooyu suñ wéyu ko suñ Musaa Ka ko way maanaam sëñ bi moo def wesar woo moom ci cosaan waaye bayit yi niñ ko wayee ni suñ Musaa Ka def te di maanaam wax yi ni suñ waxu suñ Tuubaa daa wuteeg waxee sëñ Musaa waaye sëñ Musaa ku jàmbar la ku bari xam-xam waaye boo ko gisee di wax ji da nga xam ne maanaam sëñ woyu ko wér na itam ne sëñ woyu ko moom sëñ Musaa ko way maanaam waaye nag cosaan la ba baat ya ak waxin wa ak maanaam moom sëñ bee ko waxoon ci wesar moom mu way ko waaye fi ne gis nga màggal Tuubaa jotee isbital xëy ñoom ñoo koy bind ci ay pancarte
fu ne suba maanaam nga xam ne dañuy gis sax yenn borom xam yoo xam ne ñuy wax dañ ciy dellu wane ne lii sëñ bi nee na sababu xaybati an allaha arada an anala minhu jaaha fa an akuna xaadiman fii dami maanaam waxin wi maanaam jëmmi waxin wi am na ci loo xam ne am na jafe-jafe tuuti sababu xaybati an allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wala fii dawmi maanaam ba di mujj yooyu am na tuuti jafe-jafe tuuti waaye ñu bari dañ ko askan sëriñ bi masalan tey lu mel ne xal ci yow ma sabti saa mën a affaire loolu sëñ Musaa Ka ko waaye ma sabti waaye ñu bari buñ ko wax leen dañ jàpp dañ ko wax di ko askan sëñ mel ne sëñ bee ko def am na luñ koy lu ñu askan sëñ lu mel lu tàmbali lu iza rumta tazwijan faxum ismu man turid loolu sëñ bi defu ko waaye ñu bari dañ ko wax mooy kuy bëgg soxna ak nangam nangam ak yéen ci wax na yooyu sëñ bi ba tey defu ko kon mel ne alam nasrah masalan alam nasrah moom ku ko gis xam ne sëñ bi defu ko xësi rek alam nasrah ndax dafa bari ay njuumte lool yoo xam ni ku ko xool dina xam ne lii moom du waxi Sëñ Tuubaa loolu suñu léegi indi na ko ci Nahjul Qawiim leer na ci bare bare indi na ci bayit yoo xam ne masalan sëriñ bi ay waxam day leer te yàq du ko def xëy na suuru sarxe nag dafa bari lool ay yàq yoo xam du yàq bind xam am na yàq yoo xam ne nga xam ne li ki doon bindaat moo ko yàq waaye dafa am yàq yoo xam ne nga xam ne lii du yàq ki doon bind loolu nag moo am ci xasida suuru sarxe te bari ci lool te Sëñ Tuubaa mu wax na laka shukuur yi abadan moo xam ne yaa aasim min xatayin wa xam bi maanaam yàlla musal na ko ci yàq rawatina ci yàq ci naxwu ak yu dem noonu loolu moom da ci muccoon si ñun na ci bayit masalan li mu wax ne masalan ci sóoru xasida sóoru sarxe si léegi wax na ca ne xarafu ayn wa ci inna ma al usri yusran xarafu ayn wa day gis mu wax ne an ni nafaytal jahla wal dalala wa quttal li risqa maxal xalaala loolu ci naxwu kenn du ko wax maxal xalaala waxin woowu ku gis naa xam ne lii sëñ bi wax ko dangay gis it lu mel ne moo wax ne suqni ilal xayraat yaa jërilu bi jaaxi xayril xalqi wal jibrilu loolu ba tey yàq la yoo xam ni sëñ bi moom du ko wax mukk dangay gis lu mel ne ca biir taysiru amriya ilallahi saman xaatabtuhu laysa lahu kubra fa qultu ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana aslih li al xayraati nuura sarxi maanaam waxin wu jaxasoo woo xam ni boo ko yéene da nga xam ne lii du waxee Sëñ Tuubaa leen nag moo ci am mooy ci biir xasida gi leen ñu ni bayit yoo xam ne sëñ bi ko wax fa qultu yaa rabbal wara yaa rabbana loolu bu waxee Sëñ Tuubaa la waaye bayit bi ci topp ni aslih li al xayraati nuura sarxi xuutal ali kulli ha maanaam waxin woowu ku ko xam-xam ne bayit yi du sëñ bi def kon loolu moo doon li mujj ci buntu boobu te muy ay mbir yoo xam ne yu bare bari la ak i xasida yoo xam ne ñu ko askan sëñ bi te defu ko am na yoo xam nag comme ni ma ko waxee sëñ bee ko def léeg-léeg ñu bëgg ko cee génn li man tawbat na sox boobu sëñ moo ko def xamdan li rabbi xaafiri dambi lana tawbat na sox ay yu bari la bi tàmbalee xamdan li rabbi xaafiri dambi lana xaabiri tawbi naa li tafi naa boobu sëñ bee ko def wax naa ci léegi li tax ma jàpp na sëñ bee ko def rawatina Cheikh Mouhamad doomi Ahmad Wadul Hasan mi nga xam ne moom la sëñ bi li ko jox Wadul Mahfuz am na téere bu mu def tuddee ko alxay ci dem ak sëñ bi ci géej gi waaye saabunul maxsira maanaam beneen téere la boo xam téere bu mu def boo xam ne ci wàllu yi ñuy sàkkoo njëggal ak istighfar la ko def moo téere bi mu def ci dem ak sëñ bi ci géej gi ñoom lañ boole mool téere mool bu yàgg la ñu bari am nañ ko xëy na boo demee ba muy indi nit ñu baax ñi ni ñuy jégguloo yàlla lam ca indi Sëñ Tuubaa mooy xasida boobu tawbat na soo te kooku bàyyam ku yàgg gi Sëñ Tuubaa la ndax moom la Sëñ Tuubaa njëkk a jox Wadul Mahfuz nekk nag moom diir bu yàgg maanaam yaakaar naa war naa am xam-xam ci li sëñ bi def ak li mu defut ginnaaw indi na ko ci téere wax ne sëñ bee ko def loolu tegtal la ci ne maanaam sëriñ bi moo def xasida boobu te day xasida gu barkeel gu am solo ci wàllu jéggul moo tax ëpp naa neenal ëpp naa jàpp ne sëñ bi def ko fii daanañ ko jàng lu bari waaye jamono yi daanaka déggatoo ko jàng
te teg bëggatul foofu rek lañ ko teg mooy li ñu gis ñu léegi wax ni sëñ Moustapha xasida jàpp na ne sëñ bi defu ko waaye nett naa léegi ne sëñ Moustapha xasida sëñ Xalil mu sëñ Moustapha Absa wax na fii ci Al-Wafa bi daaw bi ñu ko invité ne laaj na sëñ Moustapha xasida mu ne ko moo sëñ bee ko def waaye daa bokk ci njëkk yi ci léegi nag waxut ne sëñ Moustapha ko nett waaye da wax nañ ne maanaam si moom dañ koo nett li wax sëñ Moustapha xasida rek man mi laaj naa ko ni ma ko waxee mu ne ma jàpp na ne sëñ bee ko def waaye daa nett li fee rek lañ ko wax kon yooyu yu am solo la yu mat a bàyyi xel la yallaahu yaa man laa ilaaha gayruhu yaa man ataani duna sharrin xayruhu waa Touba Mbacké Diourbel ak foo muti nekk ci Sénégal seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou communication Alhamdou communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass ancien syndicat bi ci centre commercial Borom Khayra ñun waa Alhamdou sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal on est les meilleurs dañuy def vente en gros demi gros ak li nga xamante ne mooy détail lépp luy accessoire au téléphone électronique ak yi nekk seen kër am na fële ci Alhamdou communication ma ne ko Baye Cheikh Mbaye lan ak lan moo am Alhamdou mu ne ma bëri na xaaral ma limal la ci tuuti rek am nañu chargeur original bépp marque batterie Bluetooth blindé câble ak carte mémoire baffle speaker AirPod maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen waaw ndax am na livraison à domicile waaw kay am na soo jëndee soo bëggee ñu livrer la wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la yow mi bëgg a xam suñu adresse ñëwal Touba marché Ocass ancien syndicat centre commercial Borom Khayra cantine numéro 2 baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50 Alhamdou communication l'expérience et la compétence font la différence soo leen fa ñëwee da ngeen fa fekk ndaw yu xarañta mën seen liggéey wajalilaahi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat